Louga li ñu seetlu mooy que ni accident yi bari na lool ñu bëggoon a xam yow lan moo ci sa xalaat lu ko ana lan moo ko waral. waaw na ngeen def maa ngi leen di nuyu bokk di leen di rafetlu dalal bi ngeen ma dalal bon accident yi man li ko waral mooy chauffeur yi pour dawaluñ nànk ci aussi manque de concentration tamit ak yàkkamti gi ni yàkkamti ak njëkkante bi ca tali yi baaxul dafa xat en plus fekkee dafa xat nga bëgg a daw yoo daw benn vitesse bi man bu nit day ñëw mën nga perte contrôle ensuite accident yi loolu moo koy causé bu yàggee tamit mën naa indi ay perte humaine ak yu bëri daal waaw. est-ce que mën nga ci war tamit sunu mbokku chauffeur yi mën nañ ko ndax maanaam li nga xam ne mooy wàllum permis yeeg yooyu ni ñu koy joxee est-ce que normal na. waaw man permis man pour man ni ma ko gisee ni ñu koy defee normalul ndax permis par point lañ war a def koo xam si ni def na nombre de accident ñu nangu permis am wala ñu xool niñ ci def waaye da ngay gis koo xam si ni day am xaalis rek mënul dawal di ki ñu jaay ko permis loolu tamit problème la ci dëkk bi. ñu ngi lay jaaj ci lu ma xalaat moom mooy l'imprudence des chauffeurs yi moom wax dëgg fa yàlla moom su ma sañoon daal ñu gën a xool nu ñuy doxalee ak nu ñuy dawal dañuy yàkkamti des fois dañuy yàkkamti pour déposer seen client après pour retourner waa jëlaat yeneen client man yàkkamti rek laa ci gis ñu yàkkamti daal te yàkkamti bi tamit ñoom dañoo xatal kii yoon tuñ quoi seen xol moo xat tellement que ñoom dañuy yàkkal des fois sax si biir yoon bi da ngay gis ñuy xuloo ak seen yeneen moromu chauffeur ak yooyu noonu loolu kese mun na andi ay xeex ak leneen ou bien xel si ton esprit n'est pas tranquille ngay dawal si yoon bi loolu yëpp mun na andi ay accident te xam nga tamit nit ñi ngay yeb sa ginnaaw dangaa war a xam ne ñii nii am nañ njaboot seen kër lañu bàyyi dañoo jóg pour daan seen dool dem liggéey suñu ñib si tamit dañoo war a fekk seen njaboot si biir seen biir kër donc daal lu mu leen di ñaax daal ñu def attention si yoon yi dimbale seen waa kër qu'ils conduisent prudemment pour que ñëpp àgg si jàmm ñib si jàmm. Quel message ngay lancé le message que je lance aux autorités xanaa kay ñu xool rek nan la ñuy def pour mun a saafara loolu noonu par exemple comme les gars ñu ñuy defee seen kii technique yi visite technique yi ñu xoolaat si visite technique yi bu baax xool oto yu war a daw ak oto yu warut a daw c'est tout ça simplement parce que da ngay gis koo xam ne oto moom moo wax dëgg fa yàlla da ngay xool oto nga ne lii oto bii nii moom suy daw mun na def accident jeexal na ba pare ngeen bàyyi ko muy daw si yoon bi ba tey donc loolu moom suñ mënoon jóg bu baax moom dina dimbale ñu bëri dina ñu bëri waaw. ñu lay jaajëfal bu baax. merci beaucoup allez au revoir. sëñ bi ñu ngi bëggoon a xam accident yi nga xamante ne si fan yii nii seetlu nañ ko ci dëkk bi ñu bëggoon a xam lan nga ci xalaat yow. waaw mooy sama xalaat rek mais accident si dëkk bi le temps yi dafa bëri surtout ñun borom moto yi oto yi daal léegi daal bëgguñu moto buy daw si tali bi mais bi ñu gisee ñuy daw si tali bi leen neex la ñuy def dañuy tànj di def lu nekk mais loolu war nañ si wax war nañ si xool parce que loolu du yoon quoi xam nga yow moom instant bi moto bi ñu gis rek dañuy foog ne cag-cag maan la da ngay gis koo xam ne day yore moto sax ouvrier lay doon wala leneen liggéey lay liggéey ñu foog ne cag-cag la mais tata yi car rapide yi njaga njaay yi bi ñu gisee moto rek ñoom daal bëgguñ daal moto buy daw si tali bi moo tax lu si bëri dañ siy tànc man yor naa sax xarit yu bëri dee nañ si moto yi ndax loolu moo tax da ngay moytu ba sonn waaw da ngay te dëkk bi tamit dëgër na trop waaw nguur gi tamit ki nekk si nguur gi nii na jàppale xale yi instant yi sonal nañ trop waaw sonal nañ trop man li may gis si man menuisier la waaw menuisier la professionnel menuisier la mais menuisier bu doxul damay nekk si tali bi di cag-cag bu doxee ma delluwaat si menuisier moo lay won ne xam ne dëgër na nga yore sa métier ba pare xam nga bàyyi métier bi di cag-cag delluwaat si métier bi wala boo xoolee war naa copie étudiant yoo xam ne nga étudiant lañu mais dañuy raxas say oto xam nga di liggéey yeneen liggéey mais loolu naay sul quoi dafa am loo xam ne xam nga dëkk bi war nañ ko xoolaat quoi ñu defar loolu yëpp loolu moom xam nga lu am solo la quoi waaw. mais tey jii lan nga xalaat nit bu ko état bi defoon tey dina accident yeeg yooyu dina wàññeeku bu baax a baax ci tali bi. waaw état moom xam nga état moom moo ëpp doole nit ñi waaw mu wax tamit ak policiers yi ak gendarmerie xam nga ñoom tamit solal nañ moto yi trop waaw surtout vendredi moom ñu bëri sama gars yi bëri duñ càq-càq waaw dañ la mi leen jàppee dañ leen encaissé lu bëri xam nga yow ngay càq-càq xam nga yow ay clients yoo xam ne gars yi clients yi duñu fay nga encaissé sa benn 6 000 sa benn 12 000 xam nga gars yi ñëw encaissé ko jëlaat yow loo yóbbu sa kër loolu tamit dafa métti quoi war nañu xoolaat loolu quoi ñu xool xale yi nañu liggéey quoi ñu xool xale yi tamit bu ñu demee ba ne jàpp si càq-càq bi dañ si war a jàpp ñu xam ne xale yi xam nga ñu ngi si càq-càq bi si la ñuy am quoi mais yow tey boo liggéey benn 2000 exemple da ngay liggéey benn 2000 wala 6000 wala 12000 benn gendarme jàppale wala benn policier jàppale jël xaalis bi mais après loo yóbbu sa kër
loolu tamit war nañ si wax quoi mais tamit nguur gi tamit te nguur gi ay xale lañ balaa ñu doon falu waxoon nañ ko ñu ne instant yi xale yi nañuy liggéey xale yi xam nga rek dina baax affaire te xale yi ñu leen topp ba fal leen mais dëkk bi ba gën a dëgër ñu ngi si jàpp boog ñu liggéeyante dëkk bi ñu mën a am dara waaw. jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax.